Makan Meng, le digne fils de Gaston Mbengue moo ànd ak structure Gaston Production le 23 février ci arène nationale Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince le nouveau phénomène de l'arène combat boobu rek njarndéem Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang borom mu Niang Production mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne ci bésu le 23 février mbokk yi nag bu leen fàtte mooy deuxième journée CLAF Gaston Production poule A bi Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ bébé guy gi jàkkaarloo fa ak T-Max ci poule B ba Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak bébé Tall Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garoga ciy CLAF bii dina doy war de waaye mbokk yi ci bésu le 23 février Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance Calki jàkkaarloo fa ak Doki Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55 waaye mbokk yi ci bés boobu Makan Mbengue nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet les Ali chocolat Dilia huile Kadi boisson énergie King Café dibiteri Uba restaurant Localo entrée supporter Makan ne 3000 francs annexe loge mu ne 10 000 francs loge officielle 30 000 francs mbokk yi lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale la RTS1 pour yéen ñi nekk ci diaspora bi seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci arène nationale Modou Anta bu Thiès Prince le phénomène de l'arène ñu ànd ci nag mbokk yi ak Gaston Production. à chaque fois du nangu adversaire am dirigé ko à chaque fois buy bëre moom mooy déclenché moom mooy dox ci kaw adversaire am mooy xeex xëy na da ko def contre Modou Lo jigu ko ñu changé loo ko stratégie mais loolu mooy njuumte parce que man à mon avis Ama pour mu mënoon am dara si combat bi il fallait mu samp jaaga xeex ak Franc pour jéem ko wàññi pour jéem ko jàpp mais en tout état de cause Franc dafa pare physiquement moo gën a pare Ama bi ñu sumee koo taxaw boo xoolee Franc xool musculature am xool taxawaayam nga xam ni c'est un athlète qui est bien préparé sàcc na doole Ama te bu paqueté na ko daal ko jël bu yomb loolu nag ça ne me surprend pas parce que ki nga xam ne moom mooy Franc dafa mbapat ba mbapat fu dara nekk bi muy dugg ci mbapatu séeréer yi dañ ko doon daan facilement mu dem ba benn séeréer mënatu ko daan loolu moo lay wan ni moom yaramam fendi na ci làmb lu mu jàpp moo ko moom kuy bëre benn tàkkusaan ay fukki combat benn combat bi nga jaaxal dafa nekkoon ci dynamique de victoire am capital confiance bu nga xam ne moom la ñëwee et puis en plus de cela moi je trouve que sur le plan psychologique sur le plan mental moom moo gën a nekk amateur Ama waaw Franc moo gën a nekk Ama parce que Franc était très relax yenuwul bis bi mais Ama je pense que sur pression bi moom la digéré wul donc tout Pikine était derrière lui il avait une forte pression compte tenu ci li nga xam ne wax na ko avant combat bi xëy na loolu moo ko xaw a crispé ba on n'a pas vu ce Ama offensif bi ñu xamoon mais ki nga xam ne mooy Franc lu mu jàpp moo ko moom 14 combats 14 victoires du ay caaxaan justement record d'investibilité nañ ko jox place am ci làmb non actuellement nii Ama ak Eumeu Sène ñor na. non Franc ak Eumeu Sène autant pour moi ñor na. parce que moom la njëkkoon a défier que Ama. voilà léegi jël combat bi nag magam la ko jël. léegi jëlal na ko magam daan na ko rien ne s'oppose à ce que Eumeu Sène ak Franc bëre. beneen bi ci des ñor na xom beneen bi ci des. Franc ak Tapha Tine combat la. boobu aussi ñor na. dégg nañ leen ñoom ñu ne tamit deux avance lañ bëgg Balla Gaye 2 tamit mais indaale ngeen. Balla Gaye 2 tamit buñ ko joxee jaadu na. Sa Thiès. 14 combats 14 victoires amul koo mën a bañ. Sa Thiès Franc combat la c'est-à-dire Franc lambam moo ubbeeku parce que tey à partir de ce combat là ci la doon am horizon bu ubbeeku donc tey dafa toog sur son piédestal c'est à lui de choisir adversaire bi nga xam ne moom la gën a sentir pour bëre ak moom et beneen bi nga xam ne moom moo pour Ama moi je trouve que Ama dafay gën a tëj làmb parce que Ama déjà dafa bariwul ay adversaire potentiel parce que ñi nga xam ne dëgg-dëgg ñoom la war a bëreel te tolloo ak ñoom ñu màggandoo ba fekkante ci kaw ñi ci bëri Pikine la ñu dëkk du bëre ak ñoom du bëre aussi ak njabootu père Double Less donc loolu du bëre ak Lac de Guiers ñi ngi doon wax sax naan mën na am ñu bëre et tout mais duñu bëre donc loolu dafay tax ba marge de manœuvre am dafay xaw a gën a dellu dafay gën a rétrécir pour mu am adversaire dafay xaw a difficile donc voilà il n'a qu'à se refaire mais aussi ñu xoolaat Ama dëgg-dëgg moi je trouve que am na lu manqué ci moom non on a plus le Ama sëll bu ndaw ba ñu xam donc pour man am na lu nekk ci moom lu mu war a travailler lu mu war a defar nit ku nekk nag yaa gën a xam sa bopp nit ñi
mais man Ama bi mu sumee ko je trouve que waroon na gën a voilà nekk état de forme bu meilleur que lui. mais tey Ama bu mais est-ce que Ama voilà est-ce que Ama est en pleine possession. lan mooy avenir Ama instant bi waaw. non Ama ah mi ngi avance te avance bi mu jël moo gën a dangereux bii mu daanu nii donc voilà il faut que mu dem préparer wu très sérieusement xoolaat saytuwaat aussi yaramam pour xool naka lu mën a def ba retrouver la plénitude de ses moyens. la présence des lutteurs comme ni ñu ko gis nañ sax scandale bi am le fait que ñu ngi leen di exploité yaa am soxla loolu bari mais en tant que roi des arènes est-ce que war nañ ko téye Balla Gaye tamit ak fi mu est-ce que tey ñoom dafa ñu téye xam nga dara mu nekk. waaw xam nga téye bi ñu leen téye aussi c'est pour éviter que mu am ay parce que dafa am jiitu loolu dafa am ay kàddu yu ñu waxante lu xaw a ñagas mu mel ni il y a une tension palpable entre Balla Gaye ak ki nga xam ne moom moo di Modou Lô. Moi je trouve que li nga xam ne moom moo weesu pour man ñoom ñaar ils doivent regretter ça parce que Balla kilifa la Modou Lô kilifa la ay référence lañu ci làmb donc ñoom tey egg nañu ci niveau bu nga xam ne conscientiser jeunes yi wan leen yoon wax ci doxinu réew mi wax ci li nga ce sont des leaders d'opinion foofu lañ leen di xaar mais du waxante lu ñagas ñoom ñaar bëre nañu ñaar yoon Balla Gaye daan na ko ñaar yoon bu dee war nañu bërewaat dinañu bërewaat y a pas de problème bu ñu warul bërewaat duñu bërewaat mais il doit pas y avoir d'animosité entre deux champions yu toll ni ñoom ay champion lañu ay exemple lañu dañu war a woon ndaw ñi yoon bu nga xam ne si la ñuy jaar ñoom ñoo war a tracer yoon bi parce que waruñu mujjee pousse bi mu réer Yékini bëre na fi ba jeexal ba def li nga xam ne moom mooy reconversion te ñaawul ki nga xam ne mooy Mohamed Ndao Tyson def na reconversion ñaawul Baboy def na reconversion ñaawul donc tey ñoom li ñu war a def mooy wan xale yi le bon exemple sur le plan verbal maanaam violence verbale warul am violence physique warul am ci ñoom dañu war a tette xale yi wan leen naka la ñu war a gérer seen carrière naka la ñu war a gérer comme bi ñu jëlee ci làmb ji mais xiroog ngaayoo waru leen parce qu'ils appartiennent à une même structure l'association des lutteurs en activité moi je déplore que ñoom ñuy dem bay egg ci benn niveau Liss Ndiago Lac Rose biñ ma laajee avant combat bi dama ni bu ma dee Lac Rose damay réduire distance bi woo ko ci xeex bu dul dëgg ci man parce que bu xeexee ak moom moo ko sut rallonge te dóorukaay daf ko am moom Liss Ndiago dóor na fi ay mbër ñu daanu donc il a une lourde frappe malheureusement Lac Rose daf ko attaqué aveuglément déclenché xeex bu nga xam ne xeexu mbedd la il a pris un coup fatal et puis il s'est affaissé. waaw non màgg na bëre ak Ada Fass ba pare après maintenant l'horizon va se dégager pour lui mbër bu ñu war a bàyyi xel la il a un avenir radieux ci làmb. Merci. Makan Meng le digne fils de Gaston Mbengue moo ànd ak structure Gaston Production le 23 février ci arène nationale Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince le nouveau phénomène de l'arène combat boobu rek njarndéem Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang borom Mouniang Production mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne ci bésu le 23 février mbokk yi nag bu leen fàtte mooy deuxième journée CLAF Gaston Production poule A bi Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ bébé guy gi jàkkaarloo fa ak T-Max ci poule B ba Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak Bébé Tall Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Ga ciy CLAF bii dina doy war de waaye mbokk yi ci bésu le 23 février Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance Calki jàkkaarloo fa ak Doki Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55 waaye mbokk yi ci bés boobu Makan Mbengue nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet les Ali chocolat Dilia huile Kadi boisson énergie King Café dibiteri Uba restaurant Le Calo entrée supporter Makan ne 3000 francs annexe loge mu ne 10 000 francs loge officielle 30 000 francs mbokk yi lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale la RTS1 pour yéen ñi nekk ci diaspora bi seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci arène nationale Modou Anta bu Thiès Prince le phénomène de l'arène ñu ànd ci nag mbokk yi ak Gaston Production